salaamaaleykum mbokki xarit yi tey dellusiwaat nañ fii nga xamante ni mooy Africa Press 24 ñoo doon doxantu ba Cambérène de seet ki nga xamante ni yaakaar naa ni àdduna yëpp xam nañ ko kenn dootu ko présenté kenn waaye dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy seetaan muy ñu ngi koy wax Cheikh bi ñu ngi lay nuyu bu baax. maa ngi leen di fay bu baax a baax di la dalal naan la bismillah. Cheikh bi pour ñi nga xamante ni ñu mosuñu laa gis ndax ci audio lay dégg wala ci ay yu baax yi ngay may doomu aadama yi est-ce que tey mën nañu xam Cheikh bi mooy kan dëggantaan. waaw Cheikh bi mooy koo xam ni ab école la ndax li tax ma la Cheikh bi école la yàlla moo wax ci alxuraan ni faalilu maa yuridu man yàlla maa jël li ma neex def ko fi ma soob yàlla moo jël nit koo xam moo nekkoon ci société bi nekk ci côté bu metti mu jële ko foofu soppiwaat ko tey def ko Cheikh Mouhamed Fall sama tur mooy Mamadou Fall ñu dem ba jëmm yu baax yoo xam ni am na ci man yaakaar ñu yebal ku ñu naan Chérif Ibou Seyni Thiaw Laye di doomu sama baay Abdoulaye Thiaw Laye mu ñëw ni dama lay seexal ndax yàlla ak lii nga liggéey moo tax ay kilifa yebal ma man ko yow rek mat nga kilifa mu def keneen ki ñëwaat muy sëñ Mamor Mbàkke xaadim mu ngi dëkk fii Géej waaye sëñ Mamor Mbàkke sëñ xaadim Mbàkke mooy waajuram sëñ xaadim Mbàkke sëñ Ibra Mbàkke mooy waajuram sëñ Ibra Mbàkke sëñ Touba Mbàkke mooy waajuram mu ñëw di ma seexalaat keneen ki nekk sama xarit bu baax nekkoon xalif général bu ñibbi aljana dafa am fu mu bokkoon mu ñëw ci ndigalu suma xalif général ñëw seexalaat ma ci yooyu jamono mu nekk koo xam ni damay denc moom turam ndax nekkatu fi waaye ñu fi nekk mën naa tudd seen tur mais ki fi nekkul moom jëw ki dem dafa yomb moo tax tudd ma seen tur loolu nag moo continuer ba ma ñëw dëkk si fii Cambérène nekk nag ku amul woon dara waaye tey fi ma toog ma nekk ku sant yàlla ndax la ma sant yàlla mooy tey sama taawu kër la ma doon def mu metti woon ca la nekkoon bi yàlla ñëwee ma ne ko bàyyi loolu ndax nag bu dee man mën naa dara charité bien ordinaire commence par soi-même tey moom Global Textile ca mi ngi ciy sant yàlla mooy taawu kër gi xaw ma 30 ans la am xaw ma 30 lan 32 ans wala waaw loolu la am xale la daanaka sa morom la wala nga mag ko loolu nag mooy ku mënul defar sa bopp comme ni la kaay ma defal dalay nax dafa bëgg li nga yore dëgg la baax na macha allah Cheikh bi mu nekk jamono joo xamante ne jamonoy fitna la jamonoy tiitaange la jamonoy jàqare la muy feebar boo xamante ne dafa dugg ci àdduna du ma ne Sénégal ci àdduna mën nga këpp jaxase nit ñi tiital ñëpp tubaab yi kenn mënu ci dara tey jii nii Cheikh bi est-ce que mën na ci feebar boobu ñuy wax coronavirus dara. oh yow wax nga laal nga foo xam ne wax dëgg yàlla mett na ma lool ndax ñun ay sénégalais lañu waaye ñun nan lañu mën a tubaab bi ñëwoon fii soxla fi ay soldat ba ci 4 avril bi passé nga gis xale soldat bu jël jaasi wala paaka di jëm boppam duggul loolu ban tubaab ba ko mën a defar gisuñu ko de gisaguñu ko de muy jëm paaka boppam duggul xam nga tey du bisu miracle tey bisu waxtaan la léegi nag coronavirus man xaw ma ko covid 19 man xamuma ko waaye lii dugg suma biir réew xam naa ko mënumaa faj gambien bi mënumaa faj guinéen bi mënumaa faj américain bi mënumaa faj français bi waaye lii dugg sama réew li koy faj mooy li sax ci suma suufu réew man Fatick laa dëkk quartier Mboubaan laa dëkk Fatick quartier Mboubaan laa dëkk am na fa tey boo demee Fatick ku ñuy wax Papa Ndiaye day jaay ambulant day topp lu may di def ambulant am na fa garab goo xam mi ngi koy wut muy béer bu jëlee doom bi weer ko moom wow dëbb ko yónnee ma ko man pour sama njaboot bi waxuma leen pour ay auditeurs déedéet waxuma leen pour wut xaalis damay wax lu leer nañ am na ci yenn jàngoro yoo xam bu amee sama biir kër wax dëgg yàlla dama koy jël def ko mu daal di yàlla dimbale ma ci fii nga ma fekk nii hépatite B moo yóbbu sama soxna àdduna bi may dégg amul fu ma ko yóbbuwul bi ma demee ba ci biir mu daal di kalotiku sama doom muy sama taaw ma xam ni lee bett na ma yóbbu na sama soxna
ma boole nag sama xam-xam jël sama propre responsabilité ak li tubaab bi xam daal di faj sama doom wér na nañ ko jël yóbbu ko ci labo yi du maa ko jur woowuma kenn ku yaakaar na mu wut xaalis man mii sant naa yàlla ku ma xool xam ni sant naa yàlla dégg naa nag sama téléphone bi lu nekk ku ma ci xamul na nga ma laajte sama bopp bi viddul nit ku la tooñul bul ko tooñ man waxuma kenn lu dul ni gis nga lii ku fi yaakaar pour toroxal ko fii ak maa ngi dund di nga jël sama bakkan wala ma jël sa bos bi bu nit juddoo borom kurusay ñëw tudd la bu nit faatoo borom kurus ñooy ñëw ne nañ ko defal nangami dog ku bëgg a toroxal kurus ñëwal daal sama kaw lu la tër laaj ma ko ma jox la ko man may jaayu ma damay maye waxuma kenn na ñëw sama kër ndax nag mine de rien intellectuel la du ma offenser la loi ba ñàkk dama préciser sax ci benn organe de presse nii na ma waa Institut Pasteur woo ñoom comme ñoo yore feebar bi ak hôpital Fann suñ ma woowulee maandu naat yi parce que am na fu ma yàlla tënkee mooy ci baatu lakum diini ko ma lee diini maandu te rek lay jàngale boo ko déggulee nga xam ne amoo àlliwo comme man doo ko tekki baatu maandu te lay jàngale sama kër laa toog ku fi tudd alxuraan ma defante kook yow ku ci xeeb borom xam-xam yi ñëwal dëkk ma bëre macha allah damay ñëw ci Institut Pasteur boobu nga wax parce que comme li nga wax rek am benn wax nga ci benn organe ne na nga ñëw woo boo bu nga woowee boo ñëwee boo ko fay ñu déglu la fetal mu nekk mbir moo xamante ni ku wóolu boppam dëgg moo koy def parce que dama yaakaar ne jaratul wëri fu sori di xool garabu tubaab ak déet parce que bu fekkee da nga ne carrément nañ la woo boo wéru nga fay soxla woo xaalis wax dëgg yàlla pour man war nañu essayer est-ce que ñoom booba tey woo nañ la ñoom dama bañ ñu guddal ci côté boobu ndaxte loi dafa xat ci kilifa la Sénégal amuñu lu ñu terale kilifa lu ñuy toroxale kilifa la ñuy jeex mën naa la jox ay numéro yu ma enregistré ku ma woo bind naa sa numéro su ma paree man dinaa ko jëfandilante ak ñoom ndax yor sama téléphone woote ci kii ni la boo ma soxlaa man woo ma fekk si la man maa ngi sama oto woo ma fekk si la waaye sama wooyee naan ma man maay ma Samba ak man maay ma Demba di wane yow sa bopp ni yow mii xëy na war nga ma menacer yow xaar ma ba ma pare di nga xam ni góor dëgg nga ko seqal ku ñemee fekk yàlla ndax man ci yàlla laa jóge woon ci yàlla laay dellu am nga sa xaalis jëlal dund taalibe laay dund bi nga duggee sama kër li ñu njëkk a wax mooy raxasul nga ñëw ci sama kër man ni la nañ la tegal laax nga lekk ci heure ndékki la waaye kon kii ab taalibe la gis nga sama sang ba Cheikh Ahmadou Bamba dafa am benn doomam benn sëtam bu ñu naan sëñ Mamor Mbacke mu ni ma sama maam mosul lekkul naqari ma ne ko Balla ay sa foo ko teg mu ni sëñ Tuubaa bala mu daan lekk day xiif a xiif bay miir day toog di jàng ak bind rek ma ne ko wax nga dëgg de kooku de bu ñu la tegalee cere siimee ko ndoxum xorom sax day neex man dund kooku laay dund ñàkkuma dara li may sol yomb na xoolal lu weex rek laay sol xanaa percal sax mètre bi li muy jar yomb na mais su ma ko génnee sol ko man dama ciy sentir sama bopp jotewuma ak kenn dara lii ma wax du lu ma tële wutuma ci xaalis mais xam naa ni 1 plus 1 égale 2 am na foo xam ni duma ko développé ñamu soxal bu ñu ñëwee laaj ma foo ko teg ma wax leen ko ndax yow mii toog tey jii bu doon dangaa ñëw sama kër won ma fekk ñuy wër ku siburu nga ni siburu ma damaa tooy man la pratiquement de moom du dara boo defee lii def lii rek mu deñ daal lay faj la pratiquement nga pare ni man de dem naa def naa kii yëpp tooy moom damaa siburu woon dama naa kon man mañ naa faj siburu nekkati kon kay nañ jël lii ñu doon fajee tooy mi di ko faje siburu borom xel laay waxal de sama kër nag maa ko moom mën naa xeex ñaari yoon ku ma xam ku nekk day xam ne ñaari nit laa mën naa xeex ñaari yoon gis nga lii man maa ko moom sama arme la ña moom seeni mënut ak seeni yëpp ñoo ko moom bii maa ko moom tooñu ma kenn fekkiwu ma kenn woowu ma kenn sama kër ni kaay ma faj parce que xam naa ni sama portable bii du jóge ci nopp ñu koy déglu kenn du déglu koo xam dama naan kaay ma jox la cuuraay wala kaay ma jox la ndox wala kaay ma jox la nàngam ndaxte xam naa
xam-xam mi ngi commencé ci xam naa mi ngi jeexee ci xaw ma moo tax olof yi dañ naan xaw ma sax xam-xam la waaye nag wóor na ma ni lii dugg sama biir réew nee nañ bu sëriñ yi xamoon daal nañ jël seen kuris ñu SMS ko wala ñu saaga ko mu jóge fi waaw maa ngi nii waroo sëriñ ñëwal ci man am nga ay moyens dinañ la dégg man maa ngi nii ñi ma xamul ci réew mi bari wuñu maa ngi dëkk fii Cambérène de Koñu Baboy sama kër famille mi ngi nekk Fatick quartier Mboubaan boo demee Mboubaan nga ne ana Cheikh Mboubaan mu ne Cheikh Mohamed Fall ngay laajte mi ngi nii foofu ma tudd muy Fatick nga baal ma tuuti politique ma bi may soog a ñëw fii président Macky Sall dana xëccoo réew mi ndem si yàlla Ousmane Tanor Dieng bokk ci favori yi Moustapha Niasse bokk ci favori yi ginnaaw président Ablaye Wade ma ni bu ñu daaneelee président Macky Sall man perte naa samay pouvoir ndax dañ naan il est de Fatick ci gagné nañ waa Fatick muy jéem a jaay kaala gu rëy ma toog ñaan néew ma maa ko fal de faluma ko déedéet yàlla waaye bokk naa ci ñi yal na ko yàlla jox réew mi ca ba léegi regretté wu ma parce que la regretté wu ma jox ma ci papier yooyu ma téere ma fal yooyu nga xam ni président jox ma ci lu bari rek président bi mu nee nañu fexe di raxas loxo yi lii laa jël sama xaalis amul ma sàmb wala ma demba ñoo xam ni dañ cee def seen dara jël sama xaalis jël sama soxna mu sottil ma ndox may raxasu xamal leen ni saafara bu njëkk ci set la waaw léegi yéen rasulullah mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni na ngeen di jàpp juróomi yoon par bis xoolal jàpp ndox mi ngay jël nga tànk guux mos ko won ko xool ndax ndox mi am na soppeeku wala soppeeku ndox mi nekk ndox mu set nga raxas say loxo ñetti yoon galax ndi ko ñetti yoon sarax ndi ko ñetti yoon sëlmu ñetti yoon dellusiwaat say loxo ba jàpp jeex waaw Covid-19 fi mu jaar xanaa foofu waaw léegi foofu yow nga koy raxas juróomi yoon par bis Sénégal daal yàlla bu leen li daloon jinne ji ak buur bi dal ndaxte doomu buur feebar ñu ni jinne jee ko mën a faj dem di wëri jinne ji ci àll bi ba jàpp jinne ji ñëw ni yéen tàggum picc nii bu ngeen ko lakkoon ba mu egg ngeen jox ci doomu buur bi mu naan ko li ci des ngeen sange ko la ko jàppoon bàyyi ko ngeen romb fi tàgg mi dem di ma wëri mi ngi bëgg a dal xaw ma liy faj Guinée bi xaw ma liy faj Malien bi waaye nga sama réew mii yàlla boole na ma tey ci ñi moom fii soo fi ñëwaatee beneen yoon dinaa la defal ci kurus miracle ba sama doom yi man koo seede nga xam ne man lii ci laa bokk boo ko laalee nag woo nga naar ci guuxum soow dafa am ñaari question yoo xamante ni moom laay mujjee parce que waxtu bi dem nañu muy benn bi dafa mel ni tey dafa am wax du ñu wax ci borom xam-xam yi bu la metti yow tey bu baax ndax dama xam luy diini islam Ibou Seyni Thiaw Laye bu baax maamam moo tax woon fii puus géej gii Cambérène ku fi ñëw say aajo fajuwul seetaatal sa bopp man fii laa yokkoo te taal bi murit laa maa ngi nii waaye fii ku fi taxaw gëm imaamul Mahdi say aajo fajuwul yow demal seetaat sa bopp ca maamam alxuraan la poussé géej gii bi footee adiboo daay laay fi la taxaw ne yaa maasa insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum ni woon yaata leen sàkka ji gan ñaa ngi ñëw maa ngi nii xaanu gan ngay seet maa ngi nii Cambérène maamu ma ko waxoon démb tey soog a ñëw Ibou Seyni Thiaw Laye ñoo ngi waxal ci maamu loo xam man mii maa ko mën a seede ñu ni ko weexoon démb tey moo ñuul ci suñu biir buñ ci jàlloon tuuti dinaa ko développé ba nga gis ko sama biir njaboot nga xam ne am naa lu ni mel buñ ci taxawoon foofu tuuti Ibou Seyni ngi na ma weddi ku am fulla la nañ ko invité ku am fulla la fii laa toog doomam Idrissa ma jël biteel suul ko fii mu sullee ko ci biteel dëkk ba mu nekk waaw ku mën a suul biteel suuf Sénégal ñu sullee ko ci beneen suuf ci yàlla mayu ko waaye ndamu ma de waaye nag fi yàlla naa wa amaa bi ndax mi te rab ka fa hadis voilà tey beneen bi si topp mooy tey est-ce que ñi nga xamante ne ñoo tëdd tey ci hôpital yi ñu ni Covid-19 moo leen jàpp dañu nekk fii Sénégal est-ce que mën nga leen yëkkati dama ciy dellusiwaat rek xam nga bëgguma sama téléphone bi am ñoo xam ne yéene wuñ ma ko di ma ci woo di may tegal loo xam ni su ma fayoo gaañ leen ndax loolu warum man jullit laa damay ñaan
ministre Diouf Sarr sama goro la ndax rakku Ibou Seyni lay denc na ñëw sama saal bi nii nga ñëwee sama saal ma doog toog waxtaan entre mag ak rak ñu trouver solution Sénégal am jàmm parce que man missionnaire u Sénégal laa fii laa juddoo fii laa yoroo fii laa màggee damay ñaan yàlla su ma dee fii ñu denc ma fii lii metti na sama réew naqar na ma lool waaye nag comme nee na arme moomu ka ko defar rek ko mën a défendre wallaay nit defar na fi balu fital ba tàyyi ñu koy dóor benn Cheikh Mohamed Fall du dugg bu sama yaram tàngoon dama naan sama doom na ma jox paaka su ma ko dóoree du dugg ka defar paaka bi xamu ci woon loolu mais nañ ñu bàyyi suñu li ñu am gis nga ku fi xeeb sëriñ yëgoon ni sëñ Touba jul na ci géej gi ca du mool sëñ Touba jul na ci géej gi ca du mool yaru leen macha allah cheikh bi kontaan nañ ci dalal bi dalal mais na waxtu bi moo ñu dab xam naa dañ koy dellusiwaat rek mais dañ lay bàyyi nga tàggatoo ba beneen yoon incha allah li may tàggatoo mooy boo ñëwaatee gisi miracle asalaamaaleykum wa rahmatullah